njublang ak a fen waaw nee na tappale njublang ak a fen dégg nga sol sa biir riba bu ji dafay wax ni léttu astafirullah mu ni wat sikkim mustaas ak i faas sañ sa jóg di wut ku la mooy boobu mi ngi ci wax ak góor ñi wat sikkim mustaas ak i faas sañ sa jóg di wut ku la mooy bu sa jabar waxee nga ni xam maa ko def te maa yebu tey kooku ñu yore soxna ñoo ko baal nee na yow yaa ngi wat sa sikkim wat sa mustaas sol say kii sañse waaw takk ba mu baax nga dem doxi te yaa ngi yor sa soxna bàyyi ko sa kër moo la yow timis fu mu jotee bu def fekkee da amul benn farata bu la war a génne yow sa kër moo waratu faa génne parce que da nga war a toog sa soxna di wét di ko wéttalikoo di waxtaan ak moom ak di ko yee ci àddina ngeen di diisoo parce que loolu dafa am solo ci li nga xam moom mooy diggante mën na nga ni fi loolu ñëpp ko nag maanaam génn nag di jëm wuti ndaw sooy àndal di dem ak moom resto wala ndaw sooy àndal di xool foo jëm ak moom daal moo xam ndax place ngeen dem wala dara pour mooy ak moom ci yàlla boo dellu see sa kër sa jabar bu dee wax ak yow amoo loo koy toog loolu lan nga ni ko xam maa ko def te man maa tey ci li ma def waaw mun la nag doo dundal di xas ak a dóor fàtte sart yàlla ci sëy rabbuna jalil di la seet xam ni di nga torox ba mu doy parce que boo xoolee am na ci beneen xasida bu fu mu waxee naan boo fekk mi ngi dénk doomu aadama mi di la naan wax xurratun bul fàtte jigéeni góor si nga nekkal xamal ni bàyyi ba ko jur ak ndeyam dañoo naw sam xel ba tax mu jël seen doom ji defar ko jox la ne yóbbul na dem sa kër di la sonnal guddeeg bëccëg di sa wéttal maanaam moom daanaka ay xasida maanaam li ci am ci yeete tey bu nga ko jëloon di ko jàngale ci pénc mi rek wallahi maanaam nit ñi danañ ci gindi ko parce que lu mu ci mën a doon rek tey bu ko dee jàngale dana maanaam ci ni mu koy taftalee moo njëkk a yéeme parce que tey mu ngi wax ak nit ki foofu di la wax ni yow dundaloo sa jabar dundaloo say doom boo pare nga boole ceeg di xasa ki dóor nga fàtte nit yow la taxaw ñu may la ndaw si sart yi nga xam moom moo ca lal woon fàtte nga ko mun la nag maa ngi lay yëgal ni loolu nga nekkee tey xamal ni bés dana ñëw daa ca jooy deret keroog ba mu doy waaw moo tax mun la Azraïl parce que yàlla am na ndaw loo xamante ni bii dana ko yónni te bu la xëyee billaay di nga xëy dëddu kër jabar ak i doom koo amel mu ñëw nee na ñu fay nga gis ni moo ngi cay wax ak jigéen ne di leen wax naan léttu yoos booleeg jamutuñ puudar ak niin ba mu doy wat jëbeeg sa ndong ba mu set sañ sa jóg di wut ku la mooy bu sa jëkkër waxee nga ni xam maa ko def te maa yabu tey tàccu xàqataay regeju tànn sab sëriñ jënde pay mais looloo fi am ok mais looloo fi am gis ni tey bi mu koy jàngale amaana jamono bi mu koy jàngale sax fekk bu doon amoon na benn la daan doon waaye jamono ji ni maanaam dafa tasaaroo ci kër yi tey ñii sëyuñu ñii sëylu xamuñu maanaam lan la ñu war a sëyloo parce que responsabilité bi nga xam ne maanaam moom moo dox ci diggante ñaari way dencante yi responsabilité bu mag a mag la c'est-à-dire bu góor bi xamul responsabilité waa kay jigéen bi tamit xamu ko maanaam seen sëy moom daanaka maanaam mën nga ni sëy ay bàyyi ma leen mais Serigne Mohamed bu ne lim ñu jàngal nii ko xam ok parce que tey da ngay gis ne tey da nga ci gis ci jamono ji ñu toll nii nga gis jigéen boo xamante ni bii te yàlla may na ko dégg nga borom kër yemul ci am borom këram googu tey mu génnaat dégg nga léttu yoo sax mooy ay léttu mees wala mu jël ab gerefaasam teg boole teg jamu tuñam ak jam ay jumba dégg nga daal di sol loo xamante ni bii maanaam mar di taal tey ku ko gis rek da nga xam ni doo ko nawloo sax ndax doo bëgg bokk ak moom ngir ay colinam génn na diwut góor goo xamante ni bii tey moom lay génnante mooy yàlla te tey mu bokkoon ci Isra wal Mi'raj bi nga xamante ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma ngay nettali tey jigéen ñi ak mbugal ya nga xamante ni bii tey ñu ngi koy dundee ca biir safara keroog parce que nee na keroog bu mu xoolee nee na carrément gis na tey ci biir safara tey la ci ëpp mooy borom musóor yi tey ñooy jigéen ñi mu melal ay jigéen boo xam ne da ngay gis koo xamante ni kii dinañ bucc ci làmmiñam takkook seen takko ci kaw maanaam muy lang nga gis koo xamante dinañ jël ay weenam maanaam boole ko ay lëttam takk ci kaw muy lang nga gis koo xam dañuy jël tànkam yi takk ko juutal ko boole ko ay jaar maanaam mu melal ko façon melal boo lii rek xadis maanaam yow sa yaram dafay daw mu wóor la ni tey jamono ji tey ak jigéen ñi maanaam ñu jàpp nañ ni moom safara am moom parce que ku ko bàyyi xel safara da nga rusa def yeen ni da nga jomb def yeen ni waaye mooy yàlla
bon na la waaye ci ki mu gën a bone mooy ki nga xamante ni kii tey am nga borom kër génnaat di wut ko nga xam ne danga ko parce que ñooñu daal bu dee sariya daf leen di rey daf leen di rey tey mooy gas lu mu xóot mën naa ne sax nga jiital ci ay xeer dugal leen ci biir xeer yeneen xeer ci kaw ndax rey googu moo gën a sedd ci ñoom li nga xam moom la ñuy oustaz di jàngal fa tabarakallahu muy loo xam ne sëñ Mouhamed Bouna moo ko taalif mbokk yi bu mu ko taalif ak léegi yàgg na waaye dafay mel ni ba léegi loolu mooy xew te loolu day gën a xew kon lu avertir la woon kon ñun ñëpp war nañoo gëstu xasida bi bu ko defee njàng ko njàngin woo xam ne bu ko defee ñun ñëpp nañ ci bàyyi xel ndax nit mën na wax arab doo ko dégg mën na wax tubaab doo ko dégg mais langue bi nga nàmp kooku buñ la ci waxee rek boo ko jàngee rek da nga ko dégg kon oustaz fa tabarakallahu ñu ngi kontaan bu baax a baax waaye xam naa am nañu problème ndax lu ñu sëriñ bi jàngal nii ci ay mbindam te daanaka mooy suñu jëf de toroxal jigéen yi toroxal góor yi daanaka lii daal mooy suñu def fa tabarakallah mu ngay wéy di naan bàyyi can di wut ku la ger di ko ndamoo ni day wéy a wéy yàlla xam ni bés dana ñëw daa ca jooy deret ba mu doon. mais sëñ Mouhamed Bouna naar la de. naar la te mu fan la jàngee. naar la mu naar yow koy jàngal naar yow mais wolof bi. te buy dee wax xasida arab sax muy gën a fasaaxa sax xasida wolof mais sëñ bi kii dégg na wolof de. te wolof yi bi muy wax maanaam wolof yi yéeme lay waxaatal mu ne bàyyi can di wut ku la ger waaw di ko ndamoo ni day wéy a wéy yàlla xam ni bés dana ñëw daa ca jooy deret ba mu doy. loolu la fi xam. maanaam nga bàyyi can diwut ka nga xam maanaam moom moo lay ger tey baraana tey xale yoo xamante tey bu nit ñëwoon proposé leen tey takk leen soxna dañuy lànk ba tëj suuf xalaatuñu ko sax seen àdduna sëy teel na lañ lay wax sëy moom dafa teel waaw koo ci wax tey ma sëy xale yu góor yi maanaam takkatuñ bu ñu takkee dañ lay toroxal sëy dafa teel te yow sëy boobu teel tey yow boo amee benn soxla benn somm ci xaalis boo ko amee soxla tey nga dem wuti góor boo xam ne tey bu la ko joxee nga nangoo tajoog moom ci ne ànd ak moom ba perte li nga xam moo ëppoon valeur ci yow loolu nga xam wolof dinañ ko tuddee ndaw ba nga mujj koo perte te pourtant nag boo demoon sëyi tey loolu maanaam ban neex boobu nga amee ko ci la nga xamante ni maanaam ci farata la moo gën a am maanaam moo gën a jàppandi fuuf te moom moo ëpp ay yi fuuf nga dem wut koo xam maanaam moom moo lay ger pour nga ànd ak moom ci benn bànneex boo xamante ni bi mën naa du mat fukki minute boo paree nga jëlee ci li nga xam moom mooy duma borom bi subhanahu wa taala mbokk yi yéen ñi ñuy suivre sëñ Sidi kontaan nañu waaye xam-xam bi nga ñu fi defal tamit que yàgg naa dalal ay saaz waaye bii njëriñ xam naa ñu koy seetaan nañ xam ne fa tabarakallahu mosuñu am li nu mel waaye dafa mel ni lu ñu cëral ci waxtu bi mu ngi waaxu si nan ngay tàggatoo alhamdulilah rabbil alamin dañuy kontaan loolu te comme ni nga ko waxee sànq yi dafay jot maanaam ñu di ko feeñal ñu xamal nit ñi de tey lii nga xamante ni maanaam ci lañ nekk di tariqatul qadiriya mabniyatun alal kitaabi wa sunna wallahi maanaam te léppam tey xam-xam la léppam njariñ la tariqa bi nga mooy tariqatul qadiriya léppam xam-xam la léppam njariñ la parce que ñun maanaam suñuy kilifa tey maanaam amul leen loo xam ne dañ koy jàngale di ñu xët ñoom ci seen bopp di ñu wax ne ana parce que tey ku ci mel ne suñu xam bu na tey ci ay xasida mi tey boo xoolee maanaam ci wàllu njàngale bi ci ni mu riisee njàngale bi ni mu riisee dégg nga ci yeete bi nga xam ne doomu aadama bi maanaam bu ci tënkoore tey dana mucc ci lépp xam nga maa ngi waxtaan yow di la wax ci benn xasida bi mu wax naan alhamdu maa ngi santaat buur bi rahman rabbu samawati kullan wal aradin cay yàlla cay ndaxam moos danaa fi fentati way ci ay wolof pour di yeete digle aw yoon ndax man dama seetlu settantal li xew ci mim réew ma gis ku nekk naan maa di mbër maa di kalfeen te boo ko seetee ci yoonu yont yàlla rasul doo gis mu teg ca ab tànkam doo ko sax seen dégg nga doo ko sax seen day dem dégg nga du dem jàkka day dem làmb dem cinéma di yéggi tribune politique moom la def ngi de dem soirée waaw nga gis ni kon xam nga ne te yaa ngi wax ni dem soirée te da ngay gis koo xam ne dafay wootew ni man doomu nit ku baax la te soirée ya wala concert ya wala lu mu ci mën a am tey nga gis ni maanaam ñoom ñoo fay jiite mu ne la nag gisee ki député
dem waxtaan ci ay ministère dégg nga di yéegi tribune politique moom la def diin la xew Paris xew ca Londres xew Mali Inde Chine xadiisuhu moo di waxtaanam suba ak ngoon mu ni la nag yow miy jëf-jëf jooju yaa day ata diinu xiinal jëhli amma ala jàllal xalaa'iqi min suudin waaye Bachir yow sa yaram a ngi soog a tàng ci tàggatoo bi fa kun ala xadarin minhum fa innahum tallahi laysu ala shay'in min ad-diin ndaxte albatnu wal farju lekk ak topp seen i bànneex dégg nga albatnu wal farju lekk ak topp seen i bànneex di woote diine ci fen pour seen alal doom an hum tabaat fa hum dallu wa hum xasaru humu dajaajilu hum xisbu sayaatin ay mbokk yàlla fay Serigne Mouhamed Bouda waaye loolu moo maanaam mooy di am nga gis ni loolu maanaam ci lépp fànn yëpp maanaam tey bu ñu waxee ay xasidaam dafa jàngale lépp tey Serigne ni mu war a toppee maanaam nan la taalib war a toppee ci ñëw yow kay faaw ñu defaat yeneen jotaay ak Serigne bi naka lay dundee taalibeem tey incha allah ci li nga xam moom la tasawuf jàngale da koo jàngale incha allah ay sëriñam sax si li waxtaan Cheikh na Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ak ñëpp ku mu ci mën a doon tey bind na ci ay xasida wala fa li wax xamante ni ma ko bindee ci arab ay lama sara ay barfal garam dégg nga ay kaasifal gami wala gamam téere yooyu yëpp daanaka li ci ëpp tey da koo daal di wolofal ba ci laxdari bi nga xamante ni bii da ko wolofal moom la ñuy jàng tey di si jëriñu da koo jël firi ko ci wolofal bu leer boo xamante ni bii axdari yu ne sant naa yàlla buur bi ci dogalam wasalaatu julli ala sunu yoneen baraw ci ngërëm tàggatal ci dama dafay daanu léegi macha allah jazakallahu xayran ci Abdourahmane jërëjëf ñu ngi lay sant di la gërëm di ñaan yàlla yi tamit suñu seen bu am solo bi yàlla na ko yàlla def ci seen yi gën a mag amiin yaa rabbi parce que lépp loo xamante ni bi dafay tasaare njëriñ dañoo war a ñaan loolu yaatu daal di màgg waaw loolu moom daanaka dañ koy ñaan yàlla bu baax a baax alhamdulilah rawatina kër gi nga xamante ni ñu ngi koy yëngu li ci nekk ci xam-xam te nit ñi réeree ko xaw yal na yàlla boore seen yu màgg yi ba ñu teg ko ci penc mi di ko leeral ba nit ñi ñëpp jàggi ci xam ne ndigi tarixatul qaadiriya tarixa la boo xamante ni niñ ko fondationné ndigi lépp moom xam-xam seen i kilifa li ñuy nëbbu seen i mbir lu muy nëbbu ndigi bu génnee ci penc mi rek tas réew mi parce que lépp njëriñ la lépp xamoon kon nag ñu ngi lay sant ci fànn woowu waaye nag di sant yi tamit bokk yi nga xamante ni ñoom la ma yàlla booleel dégg nga ñi nga xamante ni mën naa ne ñoom laa bokkal suñu maam Bekkaay dégg nga di njabootu suñu maam Aram ak njabootu ñi nga xam ne ñooy sama maam Ngone maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen wax ni seen rakka ngi nii seen doom a ngi nii li muy def rek moom mooy sàkku ñaan ci yéen yàlla gën koo dëgëral yàlla boole ko ci ñi nga xamante ni bii dinañuy feeñal xam-xam ci dëgg yàlla nañu ko yàlla defal nag ñàkk njuumte fi nga xam ñu ngi ko ciy def ñu ngi koy jégalu ndax boo xoolee émission bi xëy na ñàkk koo waaj tey bokk na ci li ñu yóbbee yenn yi waaye bu doon lu ñu préparé dëgg bu ñu ñëwee toog fi dinañ wax te duñu gàgg te lépp lu ñu wax dana leer ndax dinañ dimbali koo barke mag ñi ak seen njaboot gi nga xam ne tey li nekk ci ñun rek ñu ngi leen di kii may jéggalu bu baax waa jaamal yi nga tudd sànq ci nuyu sama sëriñ Alaaji Daam Cissé nga xamante ni tey ku am yéene la ci ñun ku ñu jàppale la ci xam-xam yàlla yàlla guddalaaw fanam Abdourahmane jërëjëf jazakallahu xayran yàlla yàlla fay la yiw yàlla yokku laa taxaw bu baax a baax ci lu am solo li ngeen def macha allah mbokk yi fa tabarakallahu loolu moo doon seen émission Ganug Nabi ñu dalaloon fii Baye Sidi Lamine Ndione fa tabarakallahu li ngeen ko waxee léegi gis ngeen li nga xam ne sottil nañu ko fi ci xam-xam ci njëriñ incha allah duñu ko bàyyi dinañu am ak moom ay jotaay incha allah bu ñu ko yàlla maye incha allah ndax li sëñ Mouhamed Bouda bind ak yeneen mag ñi moo xam arab moo xam wolofal lépp nañ ko topp ak moom incha allah ba li ñu ci mën a baaxee rek mu baaxee ñu ko ñu nit ñu baaxee leen ko waaye di nuyu woy juróom bu góor maam góor nga xam ne fa tabarakallah bu mu yëgee ne maa ngi fi rek dafa ñëw fa tabarakallah nuyu wante ak ñun waaye di nuyu Cheikh Bekkaay Ndione ñoom it kilifa yu baax yoo xam ne ñoo ngi fii ci Thiès ak mboolem mbokk yi nga xam ne rek ak mbokk taalibe yi ñoo ngi fii ci Thiès Cheikh Mama ci Mbuur waaye Baye Mohamed fa tabarakallah ci Mbuur moom it ñu koy nuyu bu baax di ziyaare ñëpp di jox ñëpp dig daje rek incha allah xanaa ñu fàttali mbokk yi rek gàmmu Serigne Danka Bouda Mame bi nga xam ne samedi bii di ñëw la fa tabarakallah